waaw day lu kenn xamut xasida ci boppam mooy lu kenn xamut. Gis nga sëñ Touba dafa wax bind ne katabalahu tabaraka wa taala ci munaajaatam yooya daal di ne sunu borom jël na mbooti walli wi yi njëkk ci adduna ba keroog yoomal xiyaam yépp salbu na ko jox ma ko te dootu ko rekki ba ila yowmiddin. Waaw beneen bi mooy jëmmi loola nag sëñ Touba da kaa def ci xasida yi. Sëñ Touba da lay jox zawx wa zawxu wal xufraana. Yoonu yàlla boo ciy tàmbale da ngay am cafka guu ngay am. Waaye boo demee ba ci biir da ngay naan ku usuka tasqini bi haza busaratin wali xutta faydan axjala al baxra wal wabla. Léegi boo naanee da ngay mujj set wicc. Sëñ Touba da leen a setal ci biir xasida yi waaw wa inni bi maa il xaybi zu tuxri war riyi dégg nga. bu loolu amee nag da ngay xel di mandalaate yow da ngay weesu foofu da ngay wenn mandalaate wa an niya rayyanun bi asfamiyahi. Kon xasida mooy lu kenn xamul lépp luy daje ci lu nit di am adduna ak alaxira mu ngi ci biir xasida yi. Sëñ Touba dafa mas a wax mag ñi ne leen xam ngeen xéewal yi sunu borom wàccee nu mu doy. Ñu ne ko déedéet mu ne leen fukk la mu jël benn bi séddale ko yéefar yeeg yahud yeeg majus yeeg nasaraan yi ñu di ko fooyee ba di ci bew. Mu daal di jël juróom-ñeenteel bi jël benn ba xaaj ko ci jullit ñi ñii am ñii ñàkk. Mu ne juróom-ñett ya des nag du wàcc fu ñu jàngee sama xasida yi. Waaw daal di ne ki jàngi sama xasida yi bu ko neexee dana dem bu ko naqaree dana dem. Daal di ne mu ngi mel ni koo xamee ne ni am dafa taxaw am ponkal téye ci loxom ndeyjooram ponkal téye ci loxom càmmoñam kii téye ci tànku ndeyjooram kii téye ci tànku càmmoñam am ponkal mu taxaw ci ginnaam téye ci ndigli di bës. Daal ne dana dem wala du dem sëñ Makhtar Pendé Dieng ne ko bañ a kaa dem. Mu ne ko noonu la mel. Mu ne ko wala ma joxaat la ko ci beneenu misaal. Mu ngi mel ni aw garawu déem goo xam ne ni dafa ñor ba gësam mu rot ñàkk gësam mu rot aw ponkal jógee fële di ko gësam daal di ko ne nu muy def sëñ Makhtar Pendé Dieng ne ko rututut. Mu ne ko noonu la mel. Waaw dayoo ya mu am kenn xamul nu muy doy bokk na ci Basirou Cissé mooma nga xamee ni waaw mi am fanweeri at 17 Diakha Cissé jege woon ndar jox boppam Sëñ Touba ay mbokam yu ci bari boole woon ko ci ñi doon waroon a dem ci géej gi 1914. Ñu sol Touba bi ne leen lim bi mat na ñu ne leen déedéet génne leen kenn dugal ko ci ndax moom daa fekki Sëñ Touba. Ñu génne kenn dugal ko ca bañ ñëwee wax ko ko ne ko da ngay sol soldaar ànd ak Touba bi dem ca guerre ba da leen a ne génn kër Sëñ Touba bi di liggéeyale ji ab Touba faatu wuute koo ma ko gënal. Woo si moom la min Diop Dagana daa ne isxaala Youssoufu rabbi waxaale Youssoufu rabbi asijnu axabu ilayya mima yaduuna ni ilayyi wa ila tasrif anni kaydohun asbu ilayhinna wa kun min a jahilin. Daal di bind aaya boobu jox ko si moom la min Diop Dagana. Guddi jot mu muuru ni néew di muuroo tëj ci digg kër gi daal di wàcc. Biñ xëyee gis mu wàcc mu jaaxal mag ñëpp ñu ñëw wax ko Sëñ Touba mu ne kum fi mujj a waxal. ñu ne ko diw de la fi mujj waxal. Mu woo si moom la Diop Dagana bi nga ko wooyee na ko lu mu jox ak yow mu ne ko fooy wii daal la ma jox. Mu daal di koy liir daal di ne ah Basirou de def na li mu bëggoon kon. Daal di ne waajal leen ko. Biñ ko waajalee ba pare sëñ bi génnee xaajub Nuuru Daareni xaaj Nuuru Daareni bi jox leen ne leen dencaalee leen ko. Biñ ko dencaalee biñ dencee ba ñëw sëñ bi toog di ree. Ñu ne ko mbakki lii de moom yéeme na mu ne waaw Basirou daa wax malaaka yi lu nit mas ta dégg. Ndax bañ ko ñëwee di ko laaj kuy sa borom ak yooya da leen a ne ndax xam ngeen xalaat ngeen li nekk ci kaw suuf ak li nekk adduna ak alaxira kan moo ko mën a def ku dul yàlla mi ñu bind. Nee na malaaka yi danoo tiit ba daw. Sëñ Touba daa ci teg nag ne ko ne Basirou moom fekkut ku ko gën. Ca armée lu njariñ yooya te ku ko gën dootu ko ko fekk ba ilaay mi dégg. Waaw te dem na ba ci dayoo fuñ denc néew da leen naan ndax wootu Basirou ngeen koy denc. Waaw mu ne néew boobu de dana am lu ko bégloo lool te ci Basirou moom la ko jëlee. Te dara may ko ko lu dul xaaju Nuuru Daareni bañ ko dencaale. Waaw kon xasida kenn xamul lu mu doon. Waaw am na kilifa goo xam ci yoonu Mouride wii da koy wax. Nee na day naan saa doom jàngi leen xasida yi bu ngeen ko jàngul talibé Sëñ Touba yi danañ ko jàng yeggale leen. Waaw kon ñëpp ko war di jàng. Sëñ Diedi waaw sëñ Mame Thiam da ngay gis sax gars yi ñu naan la gone yi dañuy jàng ci xasida dinaa bëri. Du doy ni xasida du doy sin bi. Yow mag ñi dañ daan jàngee xasida. Gone yi jàngi wu noonu xasida. wallaay am de. Moo jaay tomb del lu mu daan jàngee xasida. Waaw junniy maraaxib. Junniy maraaxib par bis. Ay ñeen fukki jaalibu rek benn. Sin bi gone yi jàngoon xasida. Xasida du doy fi ne jamono ji dafa yàqu. Lu mu gën a bari mu gën a baax. Te xam nga li gën a kéemaan mooy benn jaamu yàlla boo xam ne ki koy def mënu koo yàq. maanaam ñi yàq kat yi mënuñ koo yàq iblis mënu koo yàq. maanaam mooy jenn jaamu yàlla joo xam ne dara mënu koo yàq xasida. Sëñ Moussa du doon wax naan yamal xiyam
seigne bousir neena yam ak yam nit di rafa mokal alcorane mokal gu set bind ko top ko dundal ko ba faatu dané ta geumul seigne touba neena bu yamal khayam ñu rocc alcorane ji dumako seigne bousir wa neena seigne touba neena sama benn beuy du nek ci dundu kenn muy taxé di sama beuy du nek ci dundu kenn muy taxé seigne sall da wax nan ma sha Allah japp nañ de dey gis lu xolob de dolam egg na ci lu way tak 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 boko jage wo sama borom wuyul seigne sall gis lu xolob deg nañ fi mu wax ne sallaw khasside day go ñu bari dañ may clamé gono yi nan ma mo khasside dañ ko yak rek moy bi dañ ko yak ma den xamal fuñ ko yaké kenn fa yakku légui ban jaamu yalla nga xam yow bo xamni yow maamu nenañ la fuñ ko yaké kenn fa yakku ndax ma ci adiga ñoo la julli fuñ ko yaké kenn day baax ben jaamu yalla bo xamni dañ ko yak yak gi ngi ko yak moy defal amul seigne moussa khasside da wax ni seigne soye bu lako wax ne ko khasside yi fepp fuñ ko yaké manam lepp li ko defaru yak gi ñu yak khasside moko defal tey wadi lor gen lo xamni ni ko defal ni ko yaqé muy defal lu ñu defal mu yaq kon lool moy walane lima ne liggey bi dafa sék ci lu iblis ak lu ko yaq yow mi ko jang mu no ko yaq ñoo ñu amuñu ci yoon wa mo tax fi ne khasside manam pour defal fi ne ki gëna tilim ak ki gëna doyé ak ki gëna salté ak ki gëna bon manam bu am jafa jax jox ko khasside bo bëggé mu baax ak lu mëna mel bu ko bayiwul foko da koy jëgë jëlé mo nopp da koy séral da gis bis mu noppé ci mom boko xamone daw xawal ko rek di nga xamné ah bokku ñu dé dama mala mam ciaro señ bi day wax nan wajjal kitabati misal al hajj wa sawmi wa salati ahli najj defal sama xeside ñu melni aj melni wor melni julli waaw lolo bu ko nit ki dege amna ci ño xamne buñ ko dege fa sase da len di jaaxal go xamne dana jegi dayo waye ci lu wer lan la aj di def lolo lan wara laaj aj lan lay def ci jullit bi lolo lan wara laaj suñu borom dafa wax li aj di def ci alquran dafa ne al hajj أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج اج دا ماغ ماغ ب نيت كي كوي ديف ييت وا دغانون ييب دنج كاي موجو حرام با سي توغنتيك دي ييجيك يوي ييب دوكاي دا كوكاي اج دا كوكاي تير تا لول نيكوت سي اج ديك الحرام واي وقتو نيكيت لولا دا فا حرام دا دون لو باخوت نيت كي وارتا باي لغي ن نيكو اج دي ديفي جي نيت كي نكو سما خس دغي ديفي نونو تي موم واو wa sawmu lu yalla wax ci koor han khad aflaha man tazakkat ye ci aju yep legi ni nga xamé né koor ci bopam day selal nit ki di ko may mu don ko xamné bu ci joggé day xamné yalla rek ko mom don ko xamné ni day mëna muñ lu ko dal lu né nako khasside gi di def nona nako koor di defé waaw wa salatu lu yalla wax ci julli inna salata tanha anil fakhsay wal munkar gis nga koy jang khasside di def fakhsay ak munkar kon la julli di def ci nit ki lol la khasside di def ci nit ki te teewut nak yoy yep bu ci nek di farata war lol nak ni nga leralé moy la señ mor kay ra waxon ndem julli doyna ab serigne del julli yow te am serigne am ñaari pay yu lay jariñ ndem xut bu tew na nga sikar lolou kessa la fimna xamoo ñun maam dañ koy min li na ñun fimna lu suñu problème ñun dañu ne ci biir mo ra gis señ touba mbolam li fi di doole ji ñun duñ ko xam ndax dañu ne ci biir waye wallahi la xasim gis nga ab touba bu doon lanen ñew bu doon mourid koku mu xam doole xasim ndax gis ni ngui koy def gis amna sax ben waju nek france dafa wax ne mom touba bi dañ ko ne ñom leer yim ci xasim moy lutax ñom leer ja atanuñ ko li tax atanuñ leeru xasim ndax sang mi koy maam dawxo bi fi bi ci nek moy yeg bi ci ne fimna maamu ñaata mourid ñoy tok ñu jang xasim daanu li nga daane lu mu doon kepp xamuko te di gëna kéemaan mooy xasside suñ ko wax na ni képp ko xam da nga koo dégg ba daanu nee na sàllaaw dañ cee dugg rek waaye taxoo may wax taxoomaa jug ndax nee bu ma koy bind yàlla jee dewan sal moo tax may wax léegi yow mi nga xam ne sa yoon newu si li ma naan nga dem ci àll di rëbb daal di diir am ñamala daal di ko doon téllmu daanu léegi yow ñamala bi nga xam ne moom daa dégg téllu wa daanu ak ñamala bi ñu diir moom daanu koo ëpp doole ana kan la tiir bi gën a dal xana kiñ dóor waaw moo tax mo xasside fi mu ne wallahi la azim ni muy def mouride ni muy def yeneen wasalam moo ko raw barki señ touba nee na saa buñ ko jàngee bi ma koy soo ko bind li mu defoon yeneen wasalam nee buñ koy jàngal noonu la koy def day présent saa buñ koy jàngal day mel lu yees ci moom moo tax ma lay viens di fi ne man yeneen moom dama koy yërëm ndax xam naa du noppalu ndax saa bu xëyee mouride yi ci moom lañuy xëy ci moom lañuy gontu ñaata mouride ñooy xëy di julli ci yeneen wasalam kenn xamul noppal yàlla suñu yàlla tam moom du sonn sax waaye du noppalu ndax tamit moom nee na képp ku julli ci yeneen moom mu fay la mais yàlla moo tax du noppalu daf ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima manam bako sun borom waxe amo fenn ci alquran fo gisee sun borom julli ci yent bi waye da ko wax waye mom mi ko wax moko defat yalla bam ko waxe man yalla dina julli ci yent bi ak samay malaka motax inna allaha moy seigne touba wa malaikatahu ñoy talibe yi motax ta talibe yi seigne touba mo bin talibe yi di ci xey di ci kont ay bob lolo koy fir mu jeex inna allaha wa malaikatahu motax seigne touba ci bob mo waxon lola
te defuko mo ñewat dal di bind ci yene salam ay salatu yo xamne wajal ma dahi lo salat fa waxale ma dal ma han wa dawat bind na ci yene salatu ay salatu wat yo xamne sama xassri ginnu dari ni manam lepp lu way di jullu ci mom bi ko doole lepp lu way di ñaan bi ko doole wa sallu ya mu salatan taqlu kullu salatin bi salamin yaqlu nga xamne yoy yep day deugal ay walay deugal way mu ngi bi def nopi bayiwu fe talibe ñoo ci ne mu tax talibe ñoo ci xey di ci gond mo tax ñoy wa malaikatu te talibe yi ni ngi def fuñ tollu sa bu xey di jankasi la bu neñ bu jullu ci yow ben yoon mu jullu ci yow témir yow bu jullu ci yow témir yow mu jullu ci yow jinn yoon jinn yoon mo tax mala yalla ak yeen wa sam duñ nopal ndax fuñ xeyé ni ngi fay talibe yi legi pay goko rek fi ma ci mamour manam imaginé ko señ sam dama dégg mu wax né ben ma fatul bisri señ sam la dégg ci lamagne mu né ben ma fatul bisri man ñott na kep ku ko jang ba nopi buñ la ko fayé du xajj kaw suuf yoon ben ma fatul bisri waaw ndax sama bu xola yarim la wax yalla néna xassina gi yoonam bu mu dox manam bo ci xasse jang ben yow bu la nexé wallahi la xassi mul jangati néna ba kérok day faatu sanku dañ lay alimenter manam ak compte bo xani mom bo xasse ubbi ubbi ko rek yow tok yow manam lañ cey def mom yow sa yoon newuti lool moy salatu ala nabi mo ra wona wa sabu xola yarim wa yemu ci wa xam leen yow tadaru fi jamia ma faatane mi la xuyor ya samia da na sax boko jangé ñi la jitu won ta dakk jaamu yalla lañ tan jaamu yalla yépp tarawla xassi da koy dab damatal yow da la koy may yow li nga xam ñoo la ñoo la rawon da la koy may mais lolu man bindi ci aduna nga gis ñu mëni lolu amul fenn kay man bindi ko gis amul amul ak bindi mo xam day japp do ma adam da ko defar maam cierno doguma la te gis nga nono mu mel nona ci niñ koy defale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu wo wu nek te amutu app non la yonent bi war lol señ ci wa ne ko sey talibé man ma taxaw warul la ne ñom kenn du ci téxé dé lolu bo démé ci wa iza khuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha bay khasside gogo da nga ci fekk baye bo wono nga xamné kon yonent bi mu ngi liggéey ci ñun liggéey gog motax ku ñu gis xamné ñun ñoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni delu ci señ Moussa.